yonent bi sallallahu alayhi wasallam agsi waa Madina tuub mu daal di gis ne yonent bee ko xañ nguur googu moom Abdullah ibn Ubay ibn Salul boobu di noonu yonent bi waaye bi ñu seetee gis ne waa Madina ñëpp ñoom dogu nañu ci ànd ci tuub dugg ci lislaam amatul pexe mu daal di tuub goo xam ne ñàkk pexe la ci moom waaye neexu ko nga xam ne kon ngëm duggul ci xolam noonu mu mel itam bari na ci biir waa Madina ñu mel noonu nga xam ne ay naafeq la ñoom am na lu tax ñëpp ñu julli dëgg waaye mënuñoo bañ a tuub ndax kàttan gi mu ngi ci biir l'islam ñëpp topp nañu Muhammad ñoom it ñu tuub kon naafeq yooyu nga xam ne dañoo tuub ci saa yëpp te l'islam duggul ci seen xol ak yawut yooyu nga xam ne ay noon yi gën a bon yonent bi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi fexe lu ko rek ak yeneen diine arab yi nga xam ne jotuñoo dugg ci l'islam te dégg nañu mbirum Muhammad ni mu def ak ni mu def ak Quraysh yooyu yëpp di ay noonu moom yonent bi nag mu war a jëflante ñooñu yëpp xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk séen na ko te lan koy fexeel du lu baax mu war a def noo xam ne dana jotal yonent suñu borom bi ba mu àgg ñi war a gëm te duñ yàqal ñi te moom itam duñ ko fanqal dara te duñ ko rey mu tàmbali nag ci bind benn pacte ci waa Madina mbokkale leen ñu di ay mbokk mu dajale Laws ak Xasraj ñaar ñu daan wujjee ba noonoo mu boole leen bind téere boo xam ne dañuy ñoom ñëpp ay mbokk la ñuy doon yoo xam ne dañuy mel ne ñu bokk ndey ak baay fàtte loo leen la weesu woon maanaam bi ñu tuddee al jaahiliya maanaam la jiitu l'islam wan leen ne loolu réer la boo xam ne safara lay gën a nit loolu lépp génn si ñoom kon nga xam ne julli ci Madina ñoom muhaajiroon yi mooy ñi jóge Màkk fekk si leen ak waa Madina ñi fi nekk ñoom ñi nga xam ne gëm nañ ñëpp benn loxo lañu waaye nag naafeq yaa ngi ci biir waa Madina ñoo naafeq yooyu Abdullah ibn Ubay boobu ñu doon bëgg a def buur mooy seen kilifa dañuy daje secret ci biir di fexe ay fexe secret yu ñaaw ci biir te jullit ñi duñ ko yëg kenn du ko xam ñu fexe ba ñoom seen bopp it ñu di yëgoo ak yahut yi itam bi ñu dikkee te ñoom dëkk ñu woon Madina dañoo jóge fu sore ñëw Madina bi ñu ñëwee Madina te moomuñu dëkk ba te waa Madina leen gën a bari te ñoom itam ñetti xeet lañu yu bokkewul duñu benn ñu gis ne ñoom it ngir ñu mën faa am jàmm dañoo war a li ñuy wax def taxaaluf maanaam rek signente ay pacte ak waa Madina loola ñu defoon ko li jiitu l'islam bi nga xam ne l'islam dikk nag jullit yi ñoom jàppatuñu loolu waaye Abdullah ibn Ubay ibn Salul moom nga xam ne moom lañ leen bëgg a def buur te mu añaan yonent bi moom ak ñu ko déggal ci ay di ay naafeq ñoom ñu tafu ji ca yahood yooye bokk ñoom ay pexe yëgoo itam ak waa Màkk ñi nga xam ne ñoo génne yonent bi bëggoon koo rey ñu bokk ñoom ay pexe léegi yonent bi gis na ne faaw xeex am xare moom mun la ñàkk ndax naafeq yi moom mënu leen a rey ndax dañoo wane ne tuub nañu jullit lañu te bu leen reyee ñu naan Muhammad mu ngi rey saabaan yi te loolu day yàq woote bi muy woote comme mënul rey Abdullah ibn Abi ibn Salul mënu la rey ñu ànd ak moom tey yawut yi ay noonu lañu waaye bu leen songandoo ñu ànd ak naafeq yi waa Quraysh daañu ñëw wallu si Xatafaan ñëw loolu itam doon lu doy waar mu bàyyi leen noonu rek naafeq yi ak yahud yi mu wan leen gannaaw li ñuy def mu bañ ci am mel ne amu ci soxla jaamaar loolu waa Màkka rek nag léegi waa Màkka ñoom it biñ gisee ne Muhammad léegi dem na ci réew moo xam ne ñooñu dañu ko gëm ànd ak moom te am na ñuy gànnaay su daañu ko aar mu gis na léegi xare rek mooy li fi sës ñu war a kon dajeeg préparé ngir mën a dajeeg moom ngir du leen ëpp doole waa Madina yi ñi leen fekk si te wàcc seeni alal Màkka ñoom itam gannaaw yonent bi yàlla joxagu ko ndigalal xare te mënuñoo jot ci seen alal yooyu ñu daal di dem ci marché Madina di jaayee ko jënd waa Madina ñoom nekk seeni tool di bay bi loolu amee di yeewoo di seen bopp am na ci ay benn ku mel ne Abdullah ibn Salam tuub na moom nga xam ne tuub bi dëgg la ci moom
bis bi mu tuubee te fekk waa yeneen yahud yi bañ dafa ñëw ne yonent bi léegi yahud yi nit ñu dëng lañu te dañuy wet di dëgg te duñu tuub waaye nit laa koo xam ne ku ñu fonk laa borom xam-xam laa boo xam ne nangu nañu sama xam-xam nangu nañu sama jub buñ yëgee ne tuub naa daañu ma jéem a sewal ngir bañ a tuub waaye naa nëbbu nga laaj yéen kan mooy Abdullah ibn Salaam ci yéen nan la mel ci yéen yonent bi daal koy nëbb bu yahud yi ñëwee mu laaj leen ne leen xam ngeen Abdullah ibn Salaam nan la mel fa yéen ñu ne ko kooku mooy sunu sang moo fi ëpp xam-xam moo fi gën a jub nii la demee ba àgg bi ñu waxee loolu ba xam ne ñoo ko waxal seen bopp Abdullah ibn Salaam ni fëll génn ne leen nag yéen yahud yéen a gën a xam ne kii mooy yonent bi yàlla yónni gis ngeen ay meloom ak jamono yi muy ñëw yëpp ci seen téere yi te lépp gis ngeen ko ci moom kon nag ñu daal di mer nag mais kii dox la rek moom nag daf koo jabar ba mu tuub waaye mu du tuub daal dellu ca lañ nekkoon loolu tax yowat yi daal di gembuwaat gën a gembu nag léegi ngir xeex xare bi njëkk a xeex maanaam dóorante wuñu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk na raaya ba ànd ak mbooloo ñu jëm di seeti ña ñuy xare ñu leen tuddee xaswatu Waddaan mooy xare bi yonent bi njëkk a xare bi ñu jotee ndigalal xare waaye kenn xeexul bañ jëlee ci xaswatu Waddaan boobu ku ñu wax Ubayda ibn al-Haaris nga xam ne moom it bàyyi tax la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi takkal na ko drapeau moom it mu war a dem xare